alors Bess ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama waa ji. alors tey lan mooy doon si taxawaay fii. waa ñëw jàppale sama rakk rek. Siri suñu rakk la suñu xarit la. doon nit ko am yar ku baax ko am reconnaissance. première single Siri man maa ko joué. te fàttewul loolu benn yoon. yaa ngi dégg cër bu kéemaane la ma jox. ma delloo ko cër bi. boo amee bés bu toll nii. damay ñëw épaulé ko parce que mooy li may wax rek man instrumentiste la mais musique sénégalaise laay xeexal te musique sénégalaise ñëpp la instrumentiste bi la waykat bi la ñëpp la Sidi koo teg fi nga ko war a teg respecté ko donc ñun ñi bëgg musique ñun ñi nga xam ne dañoo war a xeexal musique dañoo war a xeexal Sidi jàppale ko loolu rek la demee. alors est-ce que tey mën nañu xaar ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck. maa la wax loolu mën na nekk parce que cause bi may défendre nii ci la Wally nekk Wally musique sénégalaise moo ko tax a jóg defar ko parce que ku yokkul yaa wàññi suñu papa ak suñu grand yi defar nañ ba mu naes ba fi mu mën a yem ñun ñoo war a ñëw ak suñu fulla ak suñu jom dolli ñu nit ba fi mu mën a dem Wally mi ngi teg ay mirigam mi ngi koy defee ni mu ko war a defee te gis na Sidi xam na ni Sidi mi ngi koy defee ni mu ko war a defee dana koy jàppale na mu ko jàppalee te Zénith ak avant Zénith ak na mu téewoon loxoom ci penc ma dénkaane ko ni yéen faramaane ni dénkaane Sidi loolu ca la ne bu yàgg ba tey ni donc c'est la famille incha allah ñu ñaan rek fan si yeeg ñëpp ñi nga xamante ni tey ñooy bëggee artistes yi ñu xam ni artistes yi ay doomu ndey lañu showbiz nag léeg-léeg mu neex am yoo xam ne ay jeux yu demee noonu mais au fond ñun ñëpp on est des frères et on s'aime. alors daal ñu ngi lay gis chaque mercredi ngay tëgg li nga xam ne nii askan bi yëpp ñoo dafay fekk si mu mel ni maanaam dafa ñëw beneen yoon ak bi nga xam ne nii bokkul Ramadan. waaw noonu la demee parce que mooy li ma la wax léegi rek ñun dañuy représenter musique sénégalaise man en tant que instrumentiste damay fawee ay ritamaleek ay menaces ak ay yeneen i bagages muy neex sénégalais yi. ñu gis ni kon lii war nañ ko mën a gën a jox valeur pourquoi pas ñuy dem ba instrumentiste bi di teg live di muy fees dell di woote ci salle yi di woote ci boîte yi dem yóbbu ko mercredi nga xam ne du jotee dara ay événement wu Ramadan ak Wally incha allah loolu moo tax ñu di wax ni ñu ngi tous les mercredis Caravin maa ngi invité presse bi parce que ay yendu la à partir de 20h lay nekk ba minuit maa ngi ci invité presse bi yëpp ñu ñëw di ko teewee ñuy wan sénégalais yi parce que musique sénégalaise lañ fay teewal dañuy dugg ci rétro yi dinañ dugg Omar Pène dinañ dugg Youssou Ndour dinañ dugg Thione Seck dinañ dugg fu nekk musique sénégalaise lañuy teewal walloo. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.